sante yalla dafa war jam sante yalla dafa war jam bi te jam yi dañu wara dëkk ci di sante yalla te jam yi dañu war di dëkk ci sante yalla sante yalla war na ci lamm yi war na ci haal war na ci jëf te sante yalla war na ci lamm yi war na ci haal war na ci jëf ci lamm yi lay wax alhamdulillah rabbil alamin ci lamm yi lay wax alhamdulillah rabbil alamin lu teewal reey reey lepp lu teewal reey reey jamanda passé fofu ci sant ko jamanda passé mo fofu ci sant ko sulayman ibn daouda sulayman ibn daouda kana bu nekké khalifa yalla ci suuf ginnaw bu mu nekké khalifa yalla ci kaw suuf di bu rab adina bo xamné amul frontière momu madina yeb di bu rab adina bo xamné frontière wu sax kenn momam bolem adina ñu ci nit ñi xana momu jinné itam ak ya ñu ci nit ñi xana momam jinné yi ak rab yak yaale ak rab yak yaale yent yent yi lepp moko mom ak li dëkk jigeen ak mbolem li dëkk jigeen téwal fofu la mëna yam xam ngeen na dëgg dëgg fofu la téwal mëna xel téwal ak hadina man dawé su nguram ga téwal ak hadina man dawé su nguram sulayman téwal ak batim man dawé su di khalifa yalla ci mbinde fi khalifa téwal ak batim man dawé su nek khalifa ak yalla ci kaw mbinde fa mi bam bolé yépp itam bim bolé yoy yépp nak alhamdullilah rek la wax alhamdullilah rek la wax ben mourid ben mourid bo xamne daf doon tambalé yow manam fa tambalé xam yalla bo xamne daf doon tambalé xam yalla dafa tukki ci rew dafa tukki ci ay rew yalla jox ko xewal yu bari yalla jox ko ay xewal yu bari mu bind serignam mu bind serignam ne ko mangi ci rew mo xamne ne ko mangi ci rew mo xamne lima yalla jox ci xewal lima yalla jox ci xewal lotna ci sant ko lotna ci sant ko serign bané ko xewal mën da bari serigne bané ko xéwal day mën da bari ba jam lott ci sant ko ba jam lott ci sant ko ndax alhamdullilah rek ngay wax ndax alhamdullilah rek na mëna wax boko waxé joxé nga sant ko la waron yépp soko waxé joxé nga mbolam sant ko la waron ci xéwal jëf xam nga né xéwal mourid bobu la ngoy réy jégué bu Sulayman bi xam nga né xéwal mourid bobu do wax lolu jégué hu mukk xéwal Sulayman bi bay do wax tax té yalla netti ci Sulayman ci alquran té yalla netti ci Sulayman ci alquran moy bako yalla joxé lim ko joxé yépp modi bako yalla joxé mbolam lim ko jox lepp daf ni alhamdulillah dafa wax ni alhamdulillah kent ak lamine kent ak lamine boone alhamdulillah boone alhamdulillah ya xamna kent yi ya xamna kent yi kent ak jëf kent ak jëf nak mo re xewal gi la yalla jox modi jëpp xewal gula yalla jox ya fatte ko gele gëdam lo yalla da defa soppandi ko ci la gëdam lo yalla xewal ak hal nak xewal ak hal nak moy ngay sédu modi nang ca sédu ngay sédu tar yalla yi day sédu tar yalla yi ak melo yi ak melo yalla yi ci mbolem waxtu yeb ci mbolem waxtu yeb lan moy sant ak harif lolu modi sant ak harif yalla bur la bu rafet yalla bur la bu rafet bu rafeti melo bu rafet ay melo bu rafeti yeb bu rafet ay yeb bu rafeti tut bu rafet ay tur ko rafet le lu nek ko xamne dafa rafet la lu nek bëggu lu ngi ko gis bëggu lu moy ko gis tamen ken ken gisu ko lamay harif ne yeb te mom ken gisu ko lamay harif ne yeb ñoo gis lim lambo ci tar ñom ñoo gis lim lambo ci ay tar ci jëm ak ci melo ci jëf ak ci tut jëm ak melo jëf ak tut tam ñu rek sant yalla tax na ba ñoo ñu rek ñoo sant yalla yalla ñu yalla bolé sant yalla yalla ñu te yalla bolé ya rabbi nañ sant yalla ni sante yalla ni dole sante yalla sante yalla nak dole sante yalla